assalamu alaykum suñu mbokk yu teddi ñi ngi delu di nuyu ñep di ziaré ñep waaw di wax fi nga xamni mom lañu tok mom lañuy tuddé harul qiraa harul qiraa nak bu ngeen ko déggé moy jabal bi nga xamni révélation coranique bi di alquranul karim ci jabal bi la fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que yonent bi fi la daan isolé wu waye li lay ñëk frappé comme nima ko waxé dès le début moy boy yek peut-être di nga parcourir même 4 km ci kaw montagne bi ci marché té autant du prophète sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis né amul won ay marche kon yonent bi dafa daan escalader montagne yépp ñëw ba yek tok fi nga xamni fi lañu tok daan méditer ba jibril alayhi salam fekk ko fi ba baat yi nga xamni mo ñëk wacc ci alquran wacc ci bërb bi di harul qiraa harul qiraa nak dafa na buñu ko déllusé ci côté yi nga xamni dañuy dégg walu soufisme dinañu yëg ni sal bi nga xamni fa lañuy tuddé diwanul qiraa té di xew ci 9e jour ci sahru muharram sal blanche bobu bërb bi lay tim waaw bërb bi lay tim kon bërb bi bërb la bo xamni dafa dajalé côté mystique dajalé spirituel mais dajalé aussi la lumière du prophète sallallahu alayhi wa sallam dajalé la lumière du coran mais dajalé aussi la lumière des gens té jibril alayhi salam représenté won den kon mu nek montagne bo xamni montagne histoire la montagne yiw la montagne barké la yek fi nak jafena lolou parce que amna ño xamni sax décidé won nañu yek mais dañu mujjé retourner ñi dess ci souf parce tellement que dafa kawé mais li lay wan rek ni yonent bi un vrai sportif la moy daf ka daan escalader yek ba ñew tok ci bërb bi nga xamni fi lañu tok di fi méditer nga xamni bo xolé da ngay janou masjidil haram mu tim la ni mais fi bo gisé mu fi daan isolé wu moy bëggoon rek nit ñi bañ ko fi fekk mu mën fi tok méditer limu wara méditer lepp tabarakallah kon lool rek lañu indi won pour ziaré len ko ci bërb bi di haru qiraa di ñaanal ñepp rek yalla barké kelen ci zahir ak ci batin ci barke maulay cheikh ahmed ibn mohammed tijani sharif radiyallahu ta'ala anhu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh puisque ta mission est ce qui correspond à celle de la fin des temps vive le missionnaire